ngeen bëgg am suñu jotaay saa su ne man ngeen abonné suñu chaîne YouTube Nourou Darayni benn information du leen rëcc incha allah jërë ngeen jëf. auzu billahi mina saytaan rajim bismillahi rahmani rahim alhamdulillahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala mbokki daayira Nourou Darayni ñu ngi leen di nuyu képp koo xam ne yaa ngi dégg sunu kàddu di la wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu ñu fas yéene ñëwaat ak yéen ci seen yóbbulu bis bi tey dañuy ñëw ci tomb bi ñuy wax worma li nga xam ne mooy wormaal nit nu mu amee ci ab relation maanaam nu mu amee ci diggante ñaari nit ñoo xam ne nii ñi ngi séq mbir moo xam ak cofeel gu am seen diggante wala ak xaritoo wala ak jegeñaale saa yu ca worma jógee rek loola duutu ca amati moo tax kii wax ne isa saqata al ihtiraamu laysa hunaalika daahi li ay alaaxatin an tattima mu ni worma bépp relation boo xam ne nii néewatu fa rek maanaam relation bu duutu mën a tee mat mu ni amut ab soppe ki lu ñu koy wormaal maanaam ak cofeel munta am mukk lu dul wormaalante dafa am seen diggante ndax boo nee nit ki da nga kaa sopp da nga kaa bëgg ba noppi joxoo ko worma da nga koy ñàkki teggin wala li nga xamee ne àqam la joxoo ko booba ak cofeel amu fa naka noonu wala saddaxatan bila ihtiraamin maanaam bu fekkee da ngeen a xaritoo nga wax ne sa xarit la ba noppi worma ja nekk seen diggante joxoo ko foofa ak xarit amu fa naka noonu wala hatta xaraaba maanaam ndonte ak jegeñaale la di ngeen a bokk waaye foofu worma amu fa nee na koy jegeñaale googu munta am kon bépp nit ki li leen lëkkale balaa mën a mat orma day dox seen diggante te orma nag mooy nit ki nga jox ko li nga xam ne moom la moome beneen toom bu ñuy jeexale mooy waxi Seydina Aliyu karamallahu wajhuhu mu wax ni xéewal des koo jokkale ak sant mu ni santit des koo acca ak dolli mu ni dolli googu di bàyyi ko ci sunu borom du dakk mukk lu dul jaam bi sant dafa bàyyi cantam googee ndax yàlla sunu borom subhanahu wa taala bu la joxee xéewal danga kaa war a sant ci xéewal yooyee boo ko santee nag da lay dolli ndax lan moo wax ni la in sàkkatum la asidanakum feeg jaam bi mi ngi sant boroomam subhanahu wa taala yàlla di dolli xéewalam yooyee waaye saa yu demee moom jaam bi ba dakkal cant googee sunu borom subhanahu wa taala daal di dakkal moom it dolli kim doon dolli ci xéewalam ya nga gis ni kon xéewal yooyee day daal di wàññeeku cant nag buñ nee xéewal nit ñi dañuy defee ne alal rek moo tax nit ki war a sant déedéet boo yëkkatee sa tànk dox wala nga yëkkati sa loxo mu jóg wala nga wax mën a wax ñu wax nga dégg nga waxtu julli jot nga am kàttanu taxaw julli loolu jàpp naa ne mooy xéewal gi gën a màgg ci nit ki war a sant bu ko defee nag yàlla dana la dolli kon ak wér gi nga amoon dana la ko gën a dolli ndax it buñ nee xéewal li ci gën a néew mooy alal ndax nit ki bari na alal lool te taxut mu mën a yëkkati ab tànkam taxut mu mën a yëkkati ab loxoom taxut it mu mën a wax ma nga tëdd te loola bu fekkoon ni alal rek moo koy dindi dana ko dindi waaye kon xéewali sunu borom yi sunu borom dafa wax ni wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha maanaam li leen yàlla xéewale bu ngeen newoon di ko lim du ngeen ko mën a takk ngir bari gi nga xam ne moom la bari waaye lu ëpp ci nit ñi nag xéewal gi ñu gis rek mooy defe na ni buñ nee xéewal rek mooy am koom te fekk loolu moo ci gën a néew nit ki tëdd yeewu jóg rek doxi ay yitteem dellusiwaat loolu amul xéewal gu ko gën a màgg maanaam oxygène bii nga xam ne yow yaa ngi koy noyyi te doo ko gis rek tey buñ la ko doon jaay doo ko mën a jënd léegi kon xoolal xéewal googu maanaam nga xam ni amul kenn koo xam ne mi ngi xat-xatloo ak moroom naan ko may ma noyyi
may ma def nangam kon loolu bokk na ci ay xéewal ñu ne nag inan nihmata mawsulatun bi sukkri xéewal yooyu dañ koo dafa lëkkaloo wala dafa jokkaloo ak sant wa sukkuru mutaalliqun bil masjid maanaam cant googu des koo aj ci ne saa yoo santee rek dafa mel ni luñ la garanteel ndax suñ borom moo ko wax laam googu gisoo dafa mel ni da koo waat la in sakartum kon suñ borom bu doon waat ñu ni da koo waat kon boo santee sunu borom subhanahu wa taala dalay warlul ak dolli mu ne nag sunu borom walan yanxatia al masidu min allahi maanaam dolli googee di bàyyi ko sunu borom du dog ba mukk xatta yanxatia asukru min al abdi lu dul moom jaam bi dafa dem ba dakkal ak cantam dolli googu door a arrêté kon bu ko defee lii lañ leen indiloon ñi ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. bul fàttee aimé suñu vidéo bu la neexee bu fekkee da ngay doog a dugg ci suñu chaîne bi bul fàttee abonné te nga activé cloche notification bi ngir ngay mën a jot ci bépp vidéo bu ñu doolati.